auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar taalif bii nu leen di andil farataay njàpp lañ ci tënk ngir ak laabire ak yaatal ci mu gën a neex a jàpp gën a neex a wattu bismillah afxalu xiina naas yaxbudoona kama ra'ayta naasa yafxaluuna ku mel ni kii laay laabire ci way yile ndaxte mu xam la sëñ ba wax laay jottali ku mel ni kii laay laabire ci way yile ndaxte mu xam la sëñ ba wax laay jottali jullit bu jëf te xàmmewul luy farataam mooy na boroom fóoree ko wax ju mat imaam déglul ma lim faraidul wudoo utaam ba yépp ñëw ma del si wax la ay sunaam ba njëkk mooy raxas kanam xarit limal yéeneel fa sooy raxas kanam bur ko biral ñetteel ba mooy raxas yoxom ba conca la waaraam yatam xalil ko neena ñeent la juróom ya mooy bopp bu masaa tànk yësës limam juróom benneel la ngay as di raxas jonjug raxas ca tànk ya moomit ca la moo di juróom ñaareelu lim ba dëgg la ba des da mooy gaaweg raxas ga taqaloo loo def defaat la sës ca moom bun xajjaloo juróom yu teg ñett ci lim la ëpp ko dinaa la wax sunaam ya des nga jàpp ko yàlla boroom fegal nu mbas tan gudd fan mucc ci ay wërsëg te wér ci barke kun man Ibra Njaay bawal bawal bey jottali yéene ma soob ci géeju way may fàttali fukk ak juróom ci guddi nisfu saxbaan ci bam sasin boroom bi def ci man naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin kon lii ñu ngi ko toxale ci téere bu ñuy wax tasawadu sixaar bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko def incha allah dinañ ñëwaat ak yéen ci ñaareel bi tomb bi andil leen sunnaay njàpp continuer ko yéen rek bu ñu ko suñ borom mayee